Parce que nguur gi dafa jël ben décision bu am solo té loolu nak moy compléter liguey bi kër diiné di def. Parce que chance Sénégal wax ngeen ko fi légui yoro jaar sax mo ngoy wax légui chance Sénégal ben la ben trésor lu ñu am amuñu pétrole be gaz bi yoy peut-être lénen la mais trésor bi ñu am moy suñu kër diiné nguur gi def né ñun ñëpp dañ ko wax kurel yi liguey ci nguur gi yépp il faut que ngeen def lépp ku ngeen dégg mu xawi sutura saga wala wax lu naka sudul non waxuma la citoyen ci seen bop mais keur diine bu meunti don keur diine yep bu meunti don il faut que ngeen appliquer la loi fu mu gëna sévère motax tay 48 sénégalais luñu arrêté en 2 ans yu bari yu gulen ko parce que presse bi ñun suñu liggéey duñu jox yep presse bi en fait parce que soko joxe presse bi da ngay xawi wat sutura nit koku forcément manam kañu togn té lélé nit day ñew lima procureur Bassirou Gueye doon wax fan yi lay kilifa néna liko gëna metti mom en tant que procureur de la république bi mu nekké tribunal Dakar ba légui liko yéem moy ñaata kilifa ñoo ñew ci salle d'attente am secrétariat secrétaire néko ah procureur kilifa diw kat mu ngi ci ñen dafa soxla mu nekkon na ñew mais néna liko gëna yéem mom Seigne Bassirou Gueye procureur mom wax birom mu ne ma adama kilifa yi ma gis ñëw toog fii sama fauteuil bi jékki-jékki wax seen ngoon tour seen àddina tukki ñu nettil ma loo xam ne mënul génn foofu mais xam nga loolu cohésion bañ doon wax nekk na à risque suñu waxantee dëgg wala cohésion jàmm na fekk fondement yi dëggal mais fondement yi am na loolu di lekk suuf naka xam nga nag ngeen koy waxee bon pelu libula nag waaye nag